بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. mbokk yi ñu ngi leen di nuyu di leen ziara di leen baal xaq te di leen baal xaq di ñaan sunu borom tabaaraka wa taala mu dolli ñu tawfiq. dafa am waxtaan woo xamante ni daf ñoo jot wala boog dañ cee jot sunu mbokk di imaam di sunu xarit def ko ci biir waxtaan wi nag daf cee wax loo xamante ni dafa jëm ci wàllu Ousmane Sonko. léegi nag loolee nga xam ne wax na ko tam jëm ci Ousmane Sonko dañoo jàpp ne ay njuumte daf cee nekk ndax première tomb bi nga xam ne moom lañ ci noté mooy dafa wax ne maanaam dafa wax ne nit ñi ñoo xamoon histoire Ousmane Sonko xam ne daan na guddal ab sikkimam daan na gàttal itam li nga xam ne moom ay yéreem. loolu ñu taxaw ci daana guddal sikkimam est-ce que guddal ab sikkim rek day wane ne kii ab wahabiste la waaw wala déet? su fekkee ne waaw kon ñu ne kon Serigne Touba ci boppam kon ab wahabit la woon, parce que Serigne Touba ab sikkim bu gudd la yoroon, dafa demoon sax ba da ko daan lem. kaala gi nag mooy tax duñ ko seetlu, waaye pour nga bëgg a xam ndax ab sikkim la wala déet, boo demoon daaree kaamil tey am na benn photom ci photom bi boo xam ne dañ ko agrandir mu rëy lool, waaye booy xoolee ci fi tolloog sikkim bi rek am na lu cay feeñ, kawar gu bari la. kon Serigne Touba ji boppam dafa yoroon sikkim boo xam ne guddoon na ba mu dem ba daan ko lem. su fekkee ne kon ci ab sikkim rek ci la ñuy xamee ne diw mi ab wahabit la, kon nañ wax ne kon Serigne Touba ab wahabit la. te Serigne Touba du wahabit, Serigne Touba ab sufiyanke la, muy benn. ñaareel ba mooy nit ñi ñoo ne daan na gàttal ay yéreem, maanaam sol yére yu cëkk. yonent bi alayhi salaatu wasalaam day xadis boo xam ne mu ngi ci biir riyaadu saalihiin moo wax ne lamba tarax laayu ak jullit ci digg yeelam lay yem wala xaraja nag maanaam amul benn bàkkaar su fekkee ne xëcc na ko bàyyi na ko mu ñëw ba tolloog dojor bi. waaye la yonent bi alayhi salaatu wasalaam tere mooy lan? mooy jullit boo xam ne dafay sol yére yoo xam ne dafay weesu dojor bi. waaw kon loolu bàkkaar amu ci, waaye nag nis fi saaq moom maanaam xaajaloo yeel bi, loolu nit am na sañ-sañu def ko, parce que yonent bi alayhi salaatu salaam moo ko wax ci xadis bu ne wétëral xadis ba mu ko wax maanaam ki nga xam ne moom moo di maanaam moo xam ab sufiyanke la wala muy wahabit, ñoo bokk yem ci loola. waaw kon loolu kon du lu ñuy tegtaloo ci ne nit ab wahabit la. ñaare bi itam mooy Serigne Touba ci boppam itam nañ ma indil benn yéreem bu mu mës a sol boo xam ne weesu na ay dojoram. Serigne Touba mës a sol loo xam ne dafay boobu. nañ xoolaat photo bi, est-ce que ay yéreem weesu na dojoram? kon su boobaa Serigne Touba da doon cëkkal waliyaasu billaah. kon loolu wax dëgg yàlla nekkul loo xamante ni lees di jàpp la. ñaar yooyu moom identité jullit la. dëgg la nag nekk loo xam ne bu nekkee ci nit ki rek ñu ne ab mooy jullit bu wér, waaye nag kenn du ko xeeb, parce que fa man raxiba an sunnati fa laysa minni. yonent bi alayhi salaatu wasalaam moo wax ne képp koo xam ne xeeb nga sama sunna bokkoo ci man. kon yére boo xaajalee yeel bi kenn waru koo contre, parce que yonent bi alayhi salaatu wasalaam tudd na ko ci xadis. yére boo xam ne itam dem na ba ca dojor ba, yonent bi alayhi salaatu wasalaam tudd na ko ci xadis, nit war ko sañ a def. léegi nag la nga xam ne moo suufe dojor ba, loola la yonent bi di wax ne maa asfala minal ka'bayni fa fi naar aw kama qaal. kon nit koo xam ne dafa sol yére yu cëkk te jublu cee topp sunna, loola Serigne Touba moom moo ko njëkkee, ndax Serigne Touba mës a sol lu weesu dojoram. képp koo xam ne mës ngaa gis mu sol lu weesu dojoram ñëwal fii nga wax ko.
dafa yoroon itam ab sikkim kon loolu nekkul loo xam ne lees di jàpp la kon ku bëgg dalil buy wane ne Ousmane Sonko am wahabit la da nga indi beneen dalil budul daf daan guddal ab sikkim ak yu ne demee bokk na ca la ma wax itam mooy wax gi mu wax ne su ma doon moom bi ko Cheikh Yérim Seck laajee ne ko loo doon dama naan ko wahabit la yaa docteur lan moo tax mu naan ko wahabit la buñ la posé ab question ne la loo doon sañoo wax lu dul loo doon lam wax nag mooy lan mooy fépp laa bokk sëriñ bi nag moom sëriñ bi doon wax ji moom nee na kenn mënta wax ni fépp laa bokk fokk faaw nga bokk fenn déedéet Aboubacar fu mu bokkoon ban tarixa la bokkoon ban jamaa la bokkoon Omar ban jamaa la bokkoon Ousmane ban jamaa la bokkoon Ali ban jamaa wala ban tariqa la bokkoon yonent bi alayhi salaam ci boppam ban tariqa la bokkoon bokk fépp mooy lan mooy ab jullit la ku bokk fépp mooy ab jullit mooy koo xam ne parce que jullit bu duggee ci jàkkay tijaan julli bu duggee ci jàkkay ibaadu julli bu duggee ci jàkkay murid julli parce que fépp la bokk parce que ab jullit la huwa samaakumul muslimina min qablu wa fi haza tur yi nga xam ne moom lañ am ginnaaw bi la ñëw waaye yonent bi alayhi salaam yàlla sunu borom tabaraka wa taala lim ñu tudde mooy lan mooy muslim kon damaa bëgg nga indil ma benn dalil buy wane ne nit ki faw mu bokk fenn pour mën a nekk jullit bu wér wala bokk pour ñu mën ko reconnaître déedéet boobu moom mi nga xamante ni moom moo doon tontu question yi mooy Ousmane Sonko sax dafa desee xam tontu nu muy tonto waaye kon danaan man muslim la turu jullit rek mooy li nga xam ne moom moom la ñu yàlla jox Ibrahima tudde woon ñu ko lu jiitu l'islam di ñëw huwa samaakumul muslimina min qablu ku nekk jullit nag fépp nga bokk parce que li tax mooy ñëpp ngay àndandoo di julleendoo di woorandoo di def lépp kon loolu waree su cee balaame ki nga xam ne moom mooy Ousmane Sonko maanaam Ousmane Sonko wax ne fépp la bokk loolu waree su ko cee mën a balaame ndax ku nekk ab jullit fépp nga bokk kon waree suta jël kàddu googu Ousmane Sonko wax ba tax nga naan musabsabina bayna zalika la ilaha haulay wala ilaha haulay loolu ba ko yàlla di wax naafiq la ko doon te mooy naafiq mooy kan mooy naafiq mooy koo xam ne bu fekkee ne nifaaqul i'tiqaadi yi mooy kan mooy naafiq boo xam mooy koo xam ne dafay feeñal ak njulit te fil xaqiqa ab yéefar la ndax Ousmane Sonko da di yéefar ab julit la bal ay soxnaam sax dañuy muuru kon ab julit la bu dëggal ci liñ jort ñun kon waree su ta jël aaya boobu di ko tatbiix ci kawam naan musabsabina bayna zalika la ilaha haulay wala ilaha haulay loolu jàpp naa ne loolu njumte la kon bu ko neexee ne fépp la bokk parce que képp ku nekk ab jullit rek fépp nga bokk kon loolu mu tontu bu ko neexee tontu ko ñeenteel ba mooy waaw mi ngi noonu kon léegi kon bokk na ci li nga xam ne wax na ko muy juróomeelu tomb bi mooy mësta wax ne ibaadullah mais jëf moo gën a foor bind moo gën a foor wax maanaam daal Ousmane Sonko mësta wax naam ne ab ibaadullah mais jëf ak wax moo gën a foor bind man nag wax dëgg yàlla bi mu waxee loolu moom jortoon naa moom mu indi ci firnde ci jëf ji waaw parce que booba li ma doon laaj daanaka booba ak léegi mën na weer loola wax dëgg yàlla jàppoon naa ne dana ci indi dalil ci ne maanaam Ousmane Sonko dafa jëfi wahabis waaye déglu naa ko ba mu àggal waaye jot a indi dalil bi wane ne Ousmane Sonko jëf na jëfi wahabis lam fa wax daal mooy lan mooy nit ñi nga xam ne ñoom ñoo koy jàppale boo leen laajee lu tax ñu koy jàppale dañ naan parce que salafiste la loola ñoom ñoo ko seeral waaye moom séeréelu ko boppam de séeréelu ko boppam segam da nga ne dafa jëfi wahabiste la ma doon xaar ci yow mooy nga indi maanaam lum jëf te loola nekk jëfi wahabis kon loolu déglu naa ba waxtaan wi jeex te indi woo ko kon ba tey loolu des ko mën a jàpp des ko mën a dégg li mu wax ne itam nee na salafiste la te ñëpp xam nañ ko loolu itam bokk na ci li mu wax maanaam salafiste la
te ñëpp xam nañ ko man da jàppoon naa ne bu fekkoon ne ñëpp xam nañ ne Ousmane Sonko ab wahabiste la ab salafiste la duñ fi nekk di ko werante duñ fi nekk kii naan moom la kii naan du moom waaw lu ne fàng kenn du ko jeex Ousmane Sonko su fekkoon ne ab salafiste la ci te ñëpp xam nañ ne ab salafiste la loola du nekk loo xam ne lu ñuy werante la su booba ndax ki nga xam ne moom moo di Omar Diallo wala Atoumane Samb wala Alpha Ba wala Mourtada Gueye wala docteur Ahmad Lo wala ñeneen ak ñeneen ak ñeneen ñooñu ñi nga xam ne dañ koo doon te ñëpp xam ko kenn werante wu lan moo tax nag Ousmane Sonko ñu koy werante kooku question la boo xam ne kon danañ la ko laaj ginnaaw bi nga xamee ne wax nga ne salafiste la te ñëpp xam nañ ne salafiste la man de wax jooju duma ko mën a jàpp ndax man mii ci boppam xaw ma ne ab salafiste la te bëri naa ci morom kon bu fekkoon ne ak salafiste nekk na lu leer ba ñëpp xam ko vraiment yaakaar naa mbir mi du war a tëdd nii. bokk na ci li mu wax itam mooy système bi ko doon fay moom Ousmane Sonko système bi ci la daan dund maanaam c'est-à-dire dañ ko ci daan fay ba pare Ousmane Sonko bëgg a ñëw wane ne kon dafa contre système bi loolu mënta nekk foofu damaa jàpp ne dafa jaawale yu doy waar ndax di liggéey ñu lay fay loolu jotewut ak dara système bi nga xam ne moom mooy dox ci réew mi joxoon naa ko ci ay misaal muy Omar ibn Abdul Aziz nekkoon gouverneur ca Konasere ci jamonoy Abdul Malik ibnu Marwan ci jamonoy Walid ibnu Abdul Malik itam mu nekkoon encore nekk gouverneur foofee ca dëkk bële dama koy fàtte Madinatul Munawwara waaye ànd ak loolu lépp moom bonne gouvernance la doon doxal te ku ne xam na ne état boobu baye boo nga ne Banu Umayya gépp sax ba ci Bani Marwan ñoom ñëpp dëgg la am na luñ def kenn du leen ko weddil ci lu baax waaye bëri na itam luñ dëggal ba Omar ibn Abdul Aziz da daan taxaw carrément wax Abdul Malik ibnu Marwan mi nga xamante ni bàyyi la ci Omar ibn Abdul Aziz daan ko Xajjaaj mii boo bëggee mbiri tege ci yoon faaw nga wàcce ko mais Xajjaaj dafa Omar ki nga xam ne moom moo di Abdul Malik dafa lànk dafa bañ nu koo wàcce ta Xajjaaj tuur deret rek la fi nekk woon waaw daanaka mën nga ne dagg boppi nit ñi daal la doon foye Omar ibn Abdul Aziz nekk ci biir gouvernement bi ñu koy fal ay gouverneur ak yëpp génnut waaye dafa taxaw contre loolu buñ nekkee ci majlisu sura bi buñ waxee loo xam ne andu ci mu taxaw ne anduma ci waaye teewul mu nekk ci biir te doone ma dawuñ ko fay solde kay daanañ ko fay solde donte sax buñ ko mësaan a fay solde moom Omar ibn Abdul Aziz li ci ëpp da koy jël séddale ko fuqara yi waaye daanañ ko fay solde muy jël ndax kon la ñoom Xajjaaj def ñoom Abdul Malik ibnu Marwan def ko ñoom ki nga xam ne moom moo di Walid ibnu Abdul Malik def ko da nga ciy àtte ki nga xam ne mooy Omar ibnu Abdul Aziz déedéet kon nekk ci biiru système taxul ñu ban bëgg laa àtte système bi déedéet problème bi mooy lan mooy yow naka ngay doxee ak lan nga gëm ci gàttal daal nekk ci biir ñu bon daal taxuta bon waaw yàlla sunu borom tabaaraka wa taala mi ngi ñuy nettali benn waay boo xam ne mi ngi bokkoon ci waa kër Firawna te la Firawna di bëgg ko lam bañu ko maanaam li nga xam ne moom la Firawna bëgg ko lim bañ moom la bëgg ndax Firawna da doon théorie nit ñi pour mën a rey ki nga xam ne moom mooy Muusa waaye waa ji daal di ñëw jug taxaw ne leen ndax da ngeen di rey koo xamante ni bakkaaram du dara lu may wax leen ne leen man kat yàlla sunu borom tabaaraka wa taala mooy sama borom te moom mii ngeen nar a rey kat indil na leen lay yoo xam ne lay yu biir la kooku yàlla moo reconnaître ne ko gëm yàlla la donte mi ngi ci biiri kàccoor kon nekk ci biiri kàccoor di jubal lu tax la nga xam ne kàccooree def nañu ko ñu bëgg la caa àtte loolu moom jàpp ma ne ak maandute fekk na ko waaw kon dafa nekk ci biir système di liggéey ñu koy fay képp koo xam ne parce que moom dafa daan contrôler xaw ma poste bi mu yoroon damaa fàtte nu mu tudd sax waaye daal dafa daan contrôler ñi nga xam ne dañoo yor ay kees wala ñuy nekk ci ay bérébu liggéeyukaay li ma koy laaj mooy moom sëriñ bi doon wax di sama xarit nit koo xam ne ñëw na fi indi nañ ko fi béréb ne ko kii kat dafa yore loo xam ne yëfi état bi la liñ la sant ci moom mooy lan
mooy déema ko contrôler boo ma ko contrôler la nga gis ci moom nga bind ko rapport yët ma bu weer dee ma fay la nangam loolu fu mu araame ci lislaam na ko wax fu mu araame itam ci lu xel nangu loolu xel nangu na ko xel nangu na nit ku buñ la liggéeyloo liggéey bu jaar yoon nga liggéey bu jaar yoon jaarale ko ci yoon la nga xam ne moom nga ca yelloo ñu fay la ko loola lew na la doom donte kàccoor ya gën a kàccoor sax ñoo jiite réew kon jàpp naa ne nekkoon na ci biir système bi di fayu ko kon waru koo contre déedéet mën ngaa nekk ci biir système di liggéey sa alal di ko ñaq ñu lay fay mu lew la doom nga koy lekk waaye teewut li fi nekk da nga ko d'accord ci waaw d'accord ci parce que moom bañ na ko ba booba nekkutoon directeur moom dafa daan dem di contrôler nit ñi rek waaw di contrôler léegi nag fan lañ ko doon mën a balaamee mooy liggéey bañ ko santoon état bi santoon ko jaarale ko ci yoon wala mu nekk fi di nangu garaka di bind ay rapport yoo xam ne baaxut su boobaa des na mën a dégg ne kon mënees na ko waaye bu fekkee ne loolu amu ci moom vraiment wari suta jël li nga xam ne moom la système bi def ñu bëgg ko cee boole kon bokk ci wax dëgg yàlla dafa bokk itam ci li nga xam ne sëriñ bi def na ko itam mooy contradiction boo xam ne bu mu def la ndax ci commencement bi dafa wax ne sëriñ bi dafa wax ne wala tuaadu man raaytum faahu yuxriju laa ilaha illallah maanaam bu leen noonoo sëriñ bi ci boppam sëriñ Tuubaa moo wax ne bu leen noonoo képp koo xam ne rek gis ngeen ko gémmiñam di génne baatub laa ilaha illallah waaye ci mujj gi nag mu daal di wax ne kon arab yi dañoo wax ne sama xaritu noon sama noon la loolu la cay dégg kon mooy kon dañoo war a noonu Ousmane Sonko te moom kat moo waxoon ne wax dëgg yàlla Ousmane Sonko maanaam moo waxoon ne Serigne Touba nee na képp koo xam ne aw gémmiñam ma ngi cay génne baatub laa ilaha illallah rek Serigne bi tegu ci benn sart la fait que ma ngi cay génne baatub laa ilaha illallah rek bu leen ko noonu léegi kon lu tax mu bëgg a wëlbatikuwaat kon ne maanaam arab yi nee nañu sama xarit noonu sama noonu la li nga xam ne moom laa doon laaj te mooy mujje nag ba léegi moom laay continuer di ko laaj yii mu indi yëpp benn nekku ci përëx buy wane ne Ousmane Sonko ab wahabit la parce que wahabit dafa am lu ñu leen di xàmmee bokk na ca lañ leen di xàmmee moo di ne gàmm bi daal bokk na ca lañ leen di xàmmee mooy ne màggal bi daal bokk na ca lañ leen di xàmmee mooy weddi pas-pasu asaara waaw wax ne pas-pas la boo xamante ni dëppoowut ak sunna bokk na ci liñ leen di xamee mooy askar yi nga xam ne moom la mutasawifoon yi di def suba ak ngoon ñu ne loolu bi daal bokk na ci liñ leen di xamee mooy ku takk téere donte téere ba alxuraan a ca nekk sax ñu ne bi daal maanaam c'est-à-dire yaa ngi def loo xam ne shirk la waaw am na ci ñoom ñu koy def noonu donte am na ci ñoom nag ñoo xam ne woyofal nañ nangu wuute bi ci am waaye am na ci ñoo xam ne la fait que takk nga téere rek ñu ne léegi yaa ngi bokkaale duñ seet téere ba lu ci nekk ak lu ci nekkul dégg nga bokk na ca la nga xam ne des na ko xamee ñi nga xam ne ñoom ñooy wahabiyoon yi mooy yonent bi alayhi salaatu salaam mutasawifoon yu bare dañoo siiwal ne gis nañ ko jëxëran ginnaaw bi mu fi jugee Sëriñ Tuubaa ci la bokk ci ñuy wax ne gis nañ ko ci la bokk léegi nag wahabiyoon yi nee nañ yonent bi alayhi salaatu wasalaam kenn mënu koo gis ginnaaw bi mu fi jugee docteur Ahmad Lo bind na ko ci téereem kon yooyu yëpp ak yeneen yu dul yii dafa doon melokaan yi nga xam ne ci la ñuy sukkandiku ba ne kii ab wahabi la wala nekku ko léegi nag yii ma fi lim ak yeneen yu dul yooyu ku ci mës a dégg Ousmane Sonko bind dara wala mu wax dara loo xamante ni yii bokk na ca damaa bëgg nga indi ko mais soo ko indiwul nag wax dëgg yàlla waxi kese lay daal di doon su boobaa ay tuuma kese la te tuuma su fekkee ne àndut ak bayi na deesu ko mën a jàpp in uridu ila al islah mastata'tu ma tawfiqi illa billah wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh